tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu wutali diwaan bu Matam cortège bu Ousmane Sonko nag la ñu daal di attaqué foofa ca diwaan bu Agnam ginnaaw campagne élection législative yi nga xamante ne rek mu ngi koy wéyandil nag kii di Ousmane Sonko foofa ca diwaan bu Matam daal dinañuy song nag ab cortège am ci dëkk bi ñu naan Agnam nekk fief ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom niki tey nag ci àllarba ji la mbir mu nu mel daal di am ndaxte nag ay ndaw yoo xamante ne rek ñoo nekk ca boobule dëkk nag ñoo ko doon sànni xeer ci otoom naam sax ñii di ay gendarme nag daal dinañ def seen intervention ba taxawal ba tasaare mbooloo mi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa daal di woon nekk ñu fàttali leen rek kii di Ousmane Sonko nag songoon nañu ab cortège am foofa ca diwaan bu Koungheul mbir mu nu mel nag la ñu daal di defaat niki tey jii foofa ca diwaan bu Agnam ba tey ci wàllum xibaar. bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax nag ci Macky Sall mi nga xamante ne rek daal dinay indi ay dig yu tooy xepp ñaari élection législative yi mu nekk juróom-ñaari dig yoo xamante ne rek daal dina koy dig Sénégalais yi ginnaaw juróom-ñetti weer bu mu jógee ko nag ci bopp nguur gi kii di Macky Sall ñëpp si war na nag ci langum politique bi nag di ruumandaat rek ab mandat bu député foofa ca assemblée nationale ginnaaw nag bi ñu ko falee rek mu nekk tête de liste coalition Takku Wallu Sénégal moom njiital alliance pour la république nag daat nay def juróom-ñaari dig yu tooy xepp rek dig ko sénégalais yi bu ci njëkk nag nee na bés bu remporté rek majorité bi foofa ci assemblée nationale lu muy njëkk def moom Macky Sall bokk ci coalition Takku Wallu nag daal dinay digge que ne nag dinañ joyantiwaat bu baax suñu institution de la république fexe rek ba jàmm daal di deswaat nag ci biit réew mi waaye nag fexe rek ba ak juboo daal di am ci diggante nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci biit réew mi moom président de la république ñaareeli pàcc bi nga xamante ne rek jot na ko diggee moo di ne nag bés bu gagné ab majorité nag foofa ci assemblée nationale chaque ñetti weer yu nekk rek dina amal nag ab réunion ci assise bu ko defee mu mun a jubale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sénégalais yi waaye nag lépp rek ñu daal di koy teg ci démocratie. ñetteeli dig bi nga xamante ne kii di Macky Sall daal dina koy diggee nag moom mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk tête de liste bu Takku Wallu Sénégal nee na bés bu gagné nag dina daal di tekk ab programme boo xamante ne rek dinañu xeex lépp luy mën mi ci biir réew mi ñeenteeli dig bi nag moo di ne nag bés bu gagné dina wéyal ab programme d'urgence ngir formation professionnelle ci wàllu entrepreneuriat fexe ba ndaw ñi nag daal di am ab xëy bu ko defee nag seen xel daal di génn rek ci mbëkk mi maanaam daal Barça wala Barsaq beneen ba ca topp nag dina fexe rek ba képp koo xamante ne ab ndaw nga daal di am ab diplôme nag ñu daal di lay dugal ci enseignement supérieur bi juróomeeli pàcc bi nag mu nekk programme rationalisation bi nga xamante ne rek daal dina koy def ngir jowantewaat bu baax suñu institution réew rawatina nag xoolaat anam bi nga xamante ne moom la ñuy dundee nee na nag état ci jëmi boppam daal dinay gis ne rek boobu lee digge na ko waaye mënagul ko waaye nag ci bañeeru Takku Wallu moom ci jëmi boppam daal ne na bés bu gagné rek dinañ wàññi nag njëg dund gi nga xamante ne dafa daal di cher ba jégg yeeg ci lool mu daal di jeexalee nag moom ci jëmi boppam di sàkku rek ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo farandoor ak moom ñi daal di koy may opportunité boo xamante ne rek dina wéyal plan Sénégal émergent bi nga xamante ne rek dooroon na ko bu ko defee mu dooraat ay activité am ak chantier yi nga xamante ne rek arrêté woon na xibaar bu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal lekk ci ab lettre boo xamante ne rek daal na koy jagleel nag ay sympathisants ak ay militants ne nag xam na bu baax réew mi moom ci jëmi boppam rek pare na pour jowanti ko di kaddu kii di Macky Sall ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci benn membre parti Pastef bu ñu daal di teg loxo nag moom ci jëmmi boppam rek daal dañ koy teg loxo lañu ko jàppee moo di dawal te yorul ab permis nekk membre ci parti Pastef nag police daal dina koy teg loxo ginnaaw bu ñu ko gisee rek mu doon dawal ci jamonoy campagne bi nag ay atam toll ci ñaar fukki at ak benn mu nekk ab patriote moom si jëmmi boppam rek doon na campagne boobulee oto nga xamante ne rek oto bu rouge la waaye gis nañ ca boobulee oto nag nataalu kii di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci source ami joxe boobulee xibaar nañ boobulee xale nag doom la ci ab sapeur pompier bu retraité moom patriote boobu nag naam sax doon nañ ko jéem a génnee waaye nag mujjul sotti ndax nag jamono ji wax daat nañu koy yóbbu rek fi nga xamante ne moom mooy ca port
daal nañu koy yóbbu fi nga xamante ne rek moom mooy ca commissariat bu Jëppal ngir nag mën a ubbi rek ab enquête ci boobule mbir. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jugee foofu dañuy àddu rek wax nag ci kàddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati nag jagleel ko rek directeur général bu port autonome de Dakar di Waly Diouf Bodiang nee na nag na baale rek tey jëllale ak jéggale moom njiital Afrikajom Center di Alioune Tine nag daal dina yëkkati yooyu le kàddu ni ki tey ci àllarba ji moom directeur général bu port autonome bu Dakar nag na daal di dawal lekk lii di ab yërmande di kàddu kii di Alioune Tine nee na nag directeur général bu port autonome bu Dakar di Waly Diouf ginnaaw nag bu mu ko jaajëfalee ci compréhension bi nga xamante ni rek daal dina koy am ci jëlale beeg jéggal gi mu ngi koy sàkku rek mu daal di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeykat yi rawatina syndicat ya faree ca port autonome bu Dakar di kàddu kii di Alioune Tine bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne rek moom mooy xeex nag ak yelleefu doomu aadama daal dinay gis ne rek espace koom-koom gi nag faw rek mu ànd ak stratégie bu ko defee rek réew bi di Sénégal ñu xam na nag jàmm la bëgg ak dal ak confiance bi nga xamante ni rek ñëpp daal dinañ koy am ci moom daal di comprendre jafe-jafe yi bu ko defee rek moom Waly Diouf Bodiang nag naam sax mu ngi ci bonne gouvernance waaye nag lañ koy ñaan rek moo dina nag mu daal di jéggale bu baax a baax comme rek nañu ko sàkko woon moom li nga xamante ne rek moom mooy Alioune Tine la agenda jubal jubbanti nag nañ ko daal di wéyandee ñu daal di juboo bu ko defee rek mu nekk actualité boo xamante ne rek dina daal di ràññee bu baax nag foofu ca port autonome bu Dakar ndax syndicat yi ci seen jëmmi bopp nag daal nañ koy saisir ngir faciliter nag boobule juboo ci mbir mu nu mel ma ngi cay xaar rek directeur ba di Waly Diouf Bodiang mu daal di cay tontu naam sax tontu na ca tontu bu positif ci requête bi nga xamante ne rek doon nañ ko sàkk mooy ab jéggal di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Alioune Tine daal dina koy fësal. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek daal di wax nag ci ki nga xamante ne rek moom moo faatu woon ci boobule caravane nga xamante ne rek daal di woon nay këpp nag ni ki démb rek foofu ca diwaan bu Mbàkke daal di nañu koy jébbal boromam moom Modou Tall lay wuyoo nag bokk rek ci Pastef Mbàkke dafa daal di dëddu àdduna ci accident bi nga xamante ne amoon na ci diggante Daaru Naxim ci jamono bi nga xamante ne rek ñu ngi doon wéyal seen boobule caravane daal di nañu koy jébbal boromam nag dëkk tey ci àllarba ji moo ko juróom benn fan ci weeru novembre ci atum 2024 foofu ca Baqiya ci bi 11h jotee nag jàpp midi ñu daal di nemmeeku nag ab mbooloo mu takkoo daal di koy gunge nag ba ci këram gu mujj moom ci jëmi boppam rek ci mbooloo mi nag nemmeeku nañ fa teewaayu Cheikh Thioro Mbacké Serigne Assane Mbacké Serigne Moustapha Diouf Lambaye Serif Diop ak ñeneen bu dee ci niveau national bi nag daal nañu gis délégation bu PCA bu RTS bu ñu sukkandikoo rek ci boobule suuf ne nañ nag kii di madame Aïda Mbodj deewoon na ca boobule bërëb ngir jébbal njaal daal di fay teewal nag élimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko bésub ñaan nag dinañu ko jagleel niki aljuma yemoo ko juróom-ñetti fan ci weeru novembre ci atum 2024 bi lee ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci jëloon a jëlee ay gaañu yu métti nag daal dinañuy am apatan ba fukk ak ñeent yi nag fukk yi daal dinañuy ñibbi ñeent ñi ñoom ñoo fa daal di des ñett ñi góor la kenn ki ab soxna la ne nañ nag seen wér gu yaram jamono ji nag ña ngay am tan bu baax a baax di jébbal yàlla nag ki nga xamante ne rek moom moo faatu ay njabootam ki nga xamante ne moom moo faatu di jébbal njaal njabootam di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Macky Sall daal dina koy yëkkati nag doon jëm a weddi rek 1000 milliards yi nga xamante ne rek premier ministre yi Ousmane Sonko moom moo ko daal di yëkkati woon que ne nag dafa am benn nit boo xamante ne compte bancaire am lii di 1000 milliards ma nga fakki di Macky Sall nekkoon président de la République bu Sénégal daal dinay weddi nag xibaar bu nu mel ne na juróom-ñetti weer képp nag la jógee ko ci bopp nguur gi ci diirub ay semaine kottu nag li nga xamante ne moom mooy suñu réew mi nag daal dinay yàqu rek ci souveraineté ndaxte nag ñaari agence évaluation ci seen jëmmi bopp daal nañuy def ab affirmation nag ci ay sos yi nga xamante ne rek tegul fenn mu nekk nag mbir mu doy waar ginnaaw bu ñu yëkkatee coowal 1000 milliards yi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay jur coow kii di Macky Sall nag daal dina koy weddi ne nag mën nañoo jaawale nit ki waaye nag amul kenn koo xamante ne rek bokkoon na ci nguur gi nag yor koppar yu nu mel ne na daal bu fekkee dafa bëgg wax wala lijjanti rek am na lu mu lijjanti ndax ONAS ak ASER jamono ji nag la fa xew
mérité na rek ñu daal di ci indi ay leeral di kaddu yi ancien président de la république ba woon di Macky Sall bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom Macky Sall moom chef d'état ba woon daal dinay yëkkati ay kàddoom nag nee kaddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati rek di ko teg ci suñu koom-koomu réew dafay daal di nasaxal rek yenn ci entreprise yi ba noppi nag daal di yokk ñàkkum xëy mi nga xamante ne ndaw yi nekkee nañu ko bañal ba ca topp nag dafay daal di faat lekk ndànk secteur privé bi ak formel bi ak informel bi jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar